asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Africa Press 24 am nañ mbégte ak contentement ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan tey nag dama dalaloon benn ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté muy Soxna Mbodia Mbaye ñu fas yéene waxtaane nag li nekk ci société bi balaa ñu cee xuus nag dama koy jox mu nuyoo Soxna Mbodia maa ngi lay waaw maa ngi lay fay waa Africa Press 24 maa ngi lay fay nuyoo bébé di leen ziar bu baax a baax di leen nuyu yaakaar naa ni fii moom du ngeen fi gan mi ngi noonu kon maa ngi lay ziar bu baax di leen nuyu di nuyu mbokk internet yëpp di leen wax Soxna Mbodia Mbaye ñëwaat na ak lu waa Africa Press 24 jàkkaarloog ñoom rek lu ngeen ma laaj ma daal di tontu ndax fii moom baat ak tontu rek a fi ne. Soxna Mbodia bëggoon naa xam tey ba xam jànq am na damay dégg nit ñi naan jànq am na ñi naan jànq amul comme yow da ngay jëflanteeg jigéen ñi damaa bëgg nga leeral ñu ci. taw bu jigéen jànq rek am ak am jànq am na de mu doon kàddu boo xam lu jar di fésal la ci te lu jar di laaj la parce que lu ci importance mooy fu ndox daan taa boo demee di nga fa fekk tepp-tepp ba waaye ku ne ci àdduna bii di jigéen wala ngay góor war ngaa mën a xam ne jànq am na ndax am na tey boo góor ñi jël seeni takk xar seeni soxna jël leen xale yu ndaw te xam ne ñii ay xale lañ fii kee mosu fi jaar yaa ngi dégg waaye nag jànq yi njëkk yi man damaa defee ni jànq daa mujj soppeeku ci diggante bi ndax taaw bu jigéen bu njëkk bu la sa borom kër mësaana jël day doon na am différence trop ak léegi ndax boobaa yaakaar naa bu ñu la jëlee yow moom di nga toog juróom-ñetti fan yoo xam ni di nga sonn coono boo xam yow di nga yëg nga sax di nga sonn ah beneen bi ci des tamit sa borom kër sax day sonn beneen bi ci des tamit mooy jànq ya ma xamoon mënoo séq ak moom tay yegg ci moom tay lu am importance mi ngi noonu tey yu bari nag nañ ci bàyyi xel xanaa xamoon ni góor ñu baree ngi takk xale yi ndaw teg leen ay jànq te tiimuñu jànq mais am na góor ñu xamul jànq dama bëgg nga ne ma jàkk parce que question bi nga laaj dafa am importance am na góor ñoo xam tey ñu baree ngi takk xale bu ndaw jël leen defe ne ay jànq lañ te fekk duñu jànq man jànq ya ma xamoon jànq dëgg mënoo seq ak moom guddi tay yegg ci moom tay mais léeg-léeg da ngay dem laabaan xool xale bu tëdd jóg mu bare jóg gu nga ganee di wala mu yegg ci kaw terrasse bi damaa xamul nag ni ko xale yi defee léegi moo changé xooma xam naa nag daa changé ndax góori tey ñoo gën a yeewu góori njëkk ya ne xëy na ñoom ni ñu naxanteeg yow pommade ya ñuy utiliser xëy na ba yegg ca yow bokkut ak góori njëkk yi nga xam ne ndeysaan ñoom seen miin jigéen bariwul woon xamuñu woon jigéen carrément nga xam góor goo xam bu mësaan a gis pooju jigéen sax tàqalikoo ak sagoom tey bu demee nag ba tollu niveau bi yaakaar naa amatul luy nekk ci jigéen lu jaaxal góor ba tax na léegi di nga gis jànq bu tëdd tey jug dox ay soxlaam mais man la ma xamoon bu njëkk jànq daan na tëdd lu mat ñetti fan yoo xamante ni mënta jug defal boppam lenn fu mu jëm dañ koo yóbbu di ko dàmp lël ko di ko toppatoo ba boo nee tëll ñu xam ne seeta ngi waaye jànq boo xam boo ko mayee tey mu tëdd tey bu subaa mu dem doxi soxlaam xam naa système yee changé rek waaye man daal jànq moom li ma gëm ba gëm ko man Mbodia Mbaye ku ma joxoon xaalis tey ni ma takkal ma jànq ma takkal la xale bu ndaw bu xamul dara waaye xëy na système yi góor yu njëkk ña yoon wi lay jaaree di la riitambale di ko riitambale ka patampate mais ka de jël seen temps di ko wokk ndànk xëy na noonu daa tane léegi bu góor yi njëkk yi nag moom xam naa ne xamuñu ci woon loolu xam naa dem te loolu différence la mais jànq démb daal ak jànq tey da taabu jigéen am na différence bu baax a baax ci question boobu. bëggoon naa xam lan mooy différence bi. lan mooy différence bi xëy na jigéen yi njëkk ya yeewuñu woon ndax koo xam ne yow boo mësaan a góor bu la mësaan a seet si doo ñime toog ak moom ci biir néeg doo ñime wéet ak moom doo fóonante doo raayante soo jógee di gunge ko góor ki ñu ne la wàññeekul bala ngay gis ki ngay bëgganteel dañ laa yónni bitig ba wala ñu yónni la daal nga profité dem seen ko demaat la seen ba nga koy seen rek sa xol neex na ca wala ñu daje ci xumbal ya disque bii maa ngi koy may Mbodia Mbaye disque bii maa ngi koy Mbodia Mbaye koy ñaan di ko may diw ak diw nga xool xale bu góor ba nga ca xaw a bëgg daal di maa ngi koy may Pape Ndiaye yaa ngi dégg boo fekk na xale yu góor yi buuboo nañ ndax boobu pooju jigéen bi ñu bëgg a gis moo leen fa andi te bu boobaa pour nga fecc ba sa cër génn dafa jafe woon parce que boobu ca colin yàlla woon daan nañ ko fecce ndànk mu doo ànd ak yiw sa dara du feeñ boobu nag kumpale woon ci góor ñi ba taxoon ñuy rayante dem di seetaani xumbal yooyu pour mën a gis cëri jigéen mais léegi nag lépp a ngi ne meññ ci biti taxaw bu jigéen moo tax amatul lu nekk ci jigéen lu jaaxal góor ba tax ka ni tarkal la am na xale yu góor yi may woo dañoo am soxna mais xamuñu fu ñu koy jaar mais dama ne lii damaa defe dañ may gëll-gëllee rek mais defe naa ne jamono ji ñu toll ni gisatuma góor gu amul soxna te xamoo foo koy jaar ndax réew mee toj amatul dara lu leen jaaxal ci jigéen man daal li ma xamoon ci jànq njëkk yi ak jànq tey moom am na différence far yàlla dañu fay jaare sax déggatuñu laabaan
lu am importance nag yaay war cee bàyyi xel sa doom bu jigéen ak pexe yi ci xale yi jigéen ci jamono jii nga jël sa doom ju jigéen yar ko ba mu ni léng-léngaaral góor ñëw takk ko def ci alal nee nañ daganul l'islam nee nañ daganul mais du lu dagan du lu l'islam bëgg mais doonoon na aada joo xamante ni daan na régler daan na tax xale am jom daan na régler lu bari ci situation ndax tey yow mii boo naroon a def lu bon tey ñoo fekk nga doon ànd ak sama doom bu jigéen tey ñu maye ko ma laabaanal ko dafa ko yëfi jànq xam ne kii fii mu jànqoo fi la sëyee fi lañ ko jëlee xale bu ndaw yow da ngay gën a wodduwaat jom lañ ci jublu woon mais léegi takk sa doom pare ni ko coppet yóbbu dem ak moom lim demeel nekk fa ak moom ba xale ba ni pëng xamoo am na xamoo amut andi luñ la sër andi luñ la lenn ñëw jox la sa loxoy doom moog jëkkëram kottu ñu xam bàjjan du yëkkati jaam du yëkkati kenn du yëkkati ñu ne loolu lépp dafa araam jël ko tege nee moo tax xale yi di yàqu ndànk par ndànk parce que xàmmetuñu ku am ndaw ak ku amatut ndaw parce que nañ koy jëlee ndaw ya moo yéeme yaa ngi dégg nañ lay jëlee ndànk yóbbu la mu doon yàgg sa jëkkër ne yéen ñaar dong la intéressé ankay man sama doom ku ko jël ba yóbbu ko di mandi sër parce que loolu mooy dëgg yaay mën a xam ndax xale la wala du xale bàjjana mën a gis ndax foo amee soppe am nga fay noonu kon xale yi ni ñu koy yombale góor ñi tam dafa yomb man boo ma jëlee yóbbu ma hôtel téye ma fa bu ma fanaanee ba suba teel danga may delloo si soo ma delloo si andi ma sama sër bu dee wóolu nga sa bopp yow jànq bi wóolu nga sa bopp laa wax waaye dem ne pat ak moom def fa 10 jours wala 15 jours ñu ruy tambal la ba pare téye sab sër andi luñ sa yaay lenn lu loxoy kese nga ñëw jël sab saak toog kan moo lay mën a weddil tuuma ndaw dafa am solo ci jigéen te daan weddi ay tuuma daan yokk xale yi jigéen ñi jom loolu lépp nag ñu paqueté teg moo tax Sénégal toj ku nekk na nga ko centré nga di ko defee noonu mais nag lu jar am importance la lu jar di téye ci jigéen la tax luy tax góor respecté jigéen la te lu am valeur ci jigéen la taw bu jigéen waaw loolu moom maa la ko mën a xamal. ñu bëri nee nañ maanaam deretu ndaw yow mën naa xàmme maanaam bu dee jànq nga dëgg bu ñu fóotee sër bi du dañ bu dee doo jànq na ma bu ñuy fóot muy dañ loo ñu mën a leeral ci loolu. ragal naa léegi de sëriñ yi fóot muy dañ bari na de bu njëkk dañ la daan jël xanaa xamoo ne ndaw bu xasee ba ne toq fii di nga ko fóot ay fóot nag te du dañ sa yaay moo ko daan jël di ko jiitloo woddoo ko yaa ngi dégg sër boobu oddu sewal du ko dindi dara du ko dindi te ndaw bariwul de du géwali taasu dëgg la ndaw tuuti la boo ci bëggee dundal sa ndey dara du ca des kon doon na loo xamante tuuti la da cee topp yépp deret ju cay ànd la mais ndaw ja ca am importance day mel ni neewum soow boo ko gisee ba mu way am na luy tege ci kaw lu zone loolu ndaw du xonk cooy du doon nu tax deret couleur deret mook deret nu róowuñ sax couleur lu tuuti lay doon fi mu toq fa la naan toq mag mu ci jàkk ndaw di nga xam ne lii ndaw la xëy na xale te ne mën nañoo gis deret ba ci góor rek de ba lañ laa tiim nga naaj rek de deret ja bari fa ñu ne xale laa takk am naa jànq fekk jege woo ko jànq dëgg ca jama xamoon man Mbodia Mbaye munoo koo tiim tay yegg ci moom tay ba jeex tàkk jamais te yow ko góor ki di nga sonn lool bala nga ca yegg te boo ca yeggee sa yow boo paree moo tax góor daan pare jël jabaram pare dem tëdd ci beneen kër xaritam di nelaw est-ce que yaa ngi may dégg yow li ngay laajala mag barke Rasulullaay da nga daan gis jigéen góor gu jël jabaram day sonn ndax bëtt jaa xeex ba te la mu am ba la mu bëgg sax amu ko lay dem ca moom tuuti lay doon yaa ngi dégg xanaa xamul laabaat bu njëkk da nga naan laabaat jànq te ndawam di génn carrément parce que ku góor ki day mujj sonn ba du mën a yegg ci moom ñu daggee ko fa nag nga dem xëy na yow dem nelawi ci feneen ñu naan ko góor ki fu mu ne léegi góor day tëdd ak jabaram xëy liggéey ku jigéen nga ne fojja digg nga gan ya man samay pexee ci jeex xamatuma ci lu bari dëkk bee toj doomu jàmbur li ñu war a wax yépp moo tax géwél yi laabaan nañ def attention bu baax a baax xale seen i pexe dafa bari de seen i pexe dafa bari ba opération jël de carrière ndaw amee nga di ko dégg dem ba di ko gis nga war a xam ne Sénégal toj na médecin yaa ngi fi nga fay leen xaalis ñu defal opération defal la nga nekkaat comme xale bu ndaw mais la ngay nekkaat xale bu ndaw ak ndaw ngay na ci yow du ñu benn de ndaw original bokkut ak ndaw gu ñu carrière te ba carrière ndaw amee nag la Sénégal toj kon nag Mbodia Mbaye li muy wax mooy xale yi jigéen nañ gën a téye seen bopp parce que tamit jigéen amul lu dul boppam te jigéen mën na am ci boppam lu ne moo tax ñu ne jigéen mën na jar dërëm mën na jar ma ñaar dërëm mën na jar ay millions kon nañuy def attention bu baax li góor ñi di yombal ci ñoom torop dafa yomb man boo ma takkee yóbbu ma hôtel foo ma mën di yóbbu sa jabar la mais ba pare delloo si ma samay mbokk ñu xam ne man mii fii ma jànko woon ndax jànko bu ne ci kon foo jaar dégg dara ëmb na yàqu ko tëddee nañ ko kii dafa jeex tàkk léegi nag baat yooyu nga daan dégg di ko dajale lan moo koy àtte tëdd joxe ndaw googu nag moo ñu tëddee la pare delloo si la say mbokk waaye ba jànq de dugg ci néegub xale bu góor ñu tee ko di ko riita mbale ba mu jeex te du soox du naaj doo gis dara taas ci moom mu romb la wuukar génnaat dem kon kay ku tëdd amoo ndaw waru laa mën a jaaxal
mais jigéen ñi nga xam ne ñoom des fois dañuy soccat te dañuy dem di fowe dañ naan ñoom góor mënu egg ci ñoom fi mu war a egg ndax seen ndaw du dañ. ndax góor du yegg ci ñoom soccet moom mi ngi mel ni góor gu jóg tiim miir bii soccet dafa baax ci liy téye jigéen mais jànq nan lay xamee dafa soccet te dëggut foofu la Sénégal tojee jànq mënul xam ne dafa soccet te dëggul parce que soccet góor doo nga ko mën a tekki góor doo nga lan la mën a jox mu jël soxnaam amul fu mu jaar sonn ñu xool ko ni kii dafa soccet loolu la ñu xamoon mais ba mu demee nag ba jànq di xam ne dafa soccet te yow te dëggoo man loolu samay pexe xam mu ci dara parce que da nga daan soccet mu lay dikkee kanam guy xasan ñu ne kanam guy xasan la mais doo ko nangu yaa ngi dégg sa jànq sa lii sa tuuti baaraam mënu dugg ci yow te sa yëgoo comprendre nga léegi nag nga boole loolu di ko muñ yaa ngi dégg boo demee nag ba tëdd doo ngu des ci góor tiim la 100 ans mënul yegg ci yow tant que dagguñu socceti mais soccet yooyu sax gis naa léegi xale góor yi du ci dugg ci pharmacie di jënd pommade de buñ ko di war rek daal di jàll te soccet kenn daawul jàll ci soccet te téewuñu ko dagg ko te ki koy dagg da lay tiim borom xam-xam lay doon da lay tiim nga tëdd sa bàjjen tiim la sa yaay tiim la ku sës sa jëkkër da lay tiim say mbokk kese duñ la tiim il faut njëkkee dina ci bokk ku mën a andi témoin bi nga xamante ni ëllëg ban lay daggal soccet moom teewoon na bu boobaa nag koo koy teew sa bàjjan toog sa yaay sax mën naa bañ a toog ndax da lay jege lool mais sa bàjjan sa njëkkee dañ lay tiim mu tari benn saar tifli socceti ñokkati ku taxaw sa kanam mu teg lañ set bu bees tàq sab bu bees tàq di ko dagg di ko teg ci sa kaw pooj mu mel ni mu xam sa bu ñor noonu ba nga teg ko noonu lay def mu soccet deret la rek boo ko tegee da nga gis ni muy rase di wàcc sa kanam kon nag nga daggal ko jigéen ci saase ni ko demal jox ko léegi borom këram buñ ko daggee midi ngay tëdd ñu xam ni kii borom këram boobu moom mooy dajji paquet boobu moom kenn du werante ndax am nga ndaw wala amoo ndaw parce que soccet la góor amul fun la jaar mag tiim na la sa njëkkee tiim la ñu daggal la ko nag dagg boo xam ne tarkal la koy daggal ba pare juróom-ñaari soccet la wala fukki soccet ak ñaar la wala juróom-ñetti soccet la nga pare góor war cee jaar ci saasi te foofu sax góor lu mu néeg munu faa jaar moom kay day dem andi preuve parce que bu góor di dugg lu mu tuut sa ndaw day génn parce que boobu sa yaram dafa tàng su boobaa nag lu mu dugg rek sa ndaw génn na moom dégagé wu na li ci des nag day jéem a naxtaananteeg yow rek di naxtaananteeg yow ba saa yu yeggee te jànk njëkk ya góor daan na leen jël bis ba dees wala weerum yàlla boo xamante ni du yegg ci ñoom guddi gu ñu tëddee ña ngay jël karité di naxanteeg moom ba korom mu yegg yaa ngi dégg mais nag léegi moom traaka la dem tey yegg tey toog tey man loolu laa ci xam doom da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.